bismillah kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaayu tafsirul Qur'an comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala nga xam ne ba tey kon ñu ngi ci suuratul baqara aaya 230 muy ñaar téeméeru aaya ak fanweer ñu yemoon ci suñu aaya bi nga xam ne ci la suñu boroom subhanahu wa taala di jàngale li nga xam ne mooy aju ci nàmpal jigéen ak li nga xam ne la war a nàmpale doomam muy wax wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima radaa'ata wa ala almawludi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf laa tukallafu nafsun illaa wus'ahaa laa tudaara waalidatun bi waladihaa wala mawludun lahu bi waladihi wax na dëgg sunu boroom subhaanahu wa taala wax ne wal waalidaatu waajur yi muy yaay yi nga xam ne ñoo jur seen doom ñooñu kat yurdi'na war nañoo nàmpal awlaaduhunna seeni doom xawlayni ñaari at kaamilayni yu mat sëkk waaye li man ñeel képp koo xam ne araada namm na mooy bëgg na ay yu timma ci mu matal aradaata nàmp ga muy nàmpal ga ci boppam nee na soxna yi nga xam ne ñoo am doom ñoom war na ci ñoom ñu nàmpal seeni doom loolu nag su fekkee soxna si daa nekk ci buumu sëy am boroom kër boo xam ne moo ko yor boroom këram di def ca moom la war ca moom moom it war naa def la war ci doomam baayam mi ngi lay dundal mi ngi lay wodd dëkkal la ci béréb dëkkoo la kon li la war ci sa doom jooju nga xam ne moom mooy baayam moo ko jur mooy nga nàmpal ko kon jigéen du am sañ-sañ ci yor doomam bañ koo nàmpal wax ne rek da koy wutal meewum nag biberon yi ngir ne ca la koy nàmpal te fekk boroom këram àndul ci loolu bu ci boroom këram àndul rek du ko mën a def dëgg la nag nàmpal moom yàgg na fi jamono yonente bi ba léegi ni arab yi moom miinoon nañu loolu bari na ñoo ci xam ne daawuñ nàmpal seen doom dañu daan fay ñu nàmpalal leen ko waaye nag dafa war a fekk rek bala koy soxna si def mu jiboo ci ak boroom këram waaye du am sañ-sañ rek coobarewu bañ a nàmpal doomam te boroom këram ànd ci rawatina sax su fekkee daf ko def ci sabab yoo xam ne daanaka du sabab yoo xam ne daroori yar dëgg la daa xam ne ci jigéen ñoo xam ne daanañu bañ a nàmpal ngir dañ daan wax ne nàmpal gi daf leen di tax a gaaw a màggat dafay wàññi itam li nga xam ne mooy seenub taar nga xam ne bu ñu amee doom dañ daan fay ñu nàmpal leen ko waaye dawuñ ko nàmpalal seen bopp loolu nag su fekkoon ne soxna si dafa bañ a nàmpal ngir bañ mu wàññi taaram te fekk itam loolu neex na boroom kër ba déggoon nañ ci ñoom ñaar tax ñu jël seen doom yóbbu ko ci keneen mu nàmpal ko ba tey duñ wax ne sañun ko su boobaa yoon du leen ko tere waaye teewul nag su boobaa def nañ loo xam ne moom tàmmuwuñ ko bu fekkee ak bañ a gaaw a màggal rek a tax ñu bañ a nàmpal seen doom kon ñi ngi lor seen doom ci loo xam ne ñoom seeni waajur xañ na loruñ leen ci woon ndax doom boo ko tee nàmp ci yaayam rek xañ nga ko yu baree bari soo moom muy jële ci yaayam ay médicament la ci moom yëmul rek ci reggal ko waaye daf koy faj ci lu baree bari ay antibiotique la yoo xam ne bare na lu mu koy fegal bare ndem lu mu koy ñoddal ci ay njariñ sunu borom daa xereñ xale bi nga xam ne bu ko dara méttee du eggul fu mu mën a waxee ne nangam mi ngi may metti
loolu yàlla mi koy xam moom waajal na lu bari ci meewum yaayam moo xam ne bu ko dee jëfandikoo maanaam yu baree bari rek suñ borom mi ngi koy jaare foofu di ko fegal yu bari itam mi ngi ko koy ñoddil ci lu ko amal njariñ ci loo xam ne yaayam amugu ci xam-xam ngir ñoddil ko wala amugu ci xam-xam ngir fegal ko kon sa doom saa boo ko xañee sa ween rek yaa ngi koy lor ci loo xam ne xañ na yow say waajur loruñ la woon ci loolu ba tey itam ñoom daanañ def bu njëkk jël seen doom yóbbu ko ci faneen ñu nàmpal leen ko ngir daan dabu lu mel ne aw làkk wala jikko wala doole wala fit daan nañu jël seen doom yóbbu ko ci baadiya ba ci àll ba nàmpal loo ko fa ngir mu gën a dégg làkk wi ñu daan gisit ne yaroo ci àll ba ñaare léeg-léeg boobu moo daan gën ci ñoom ci yaroo ci fi nga xam ne dafay taaxee am na ci ñoo xam ne it la tax ñu daan yóbbu seen doom di ko nàmpallu dañ daan bëgg mu am fit ñu yóbbu ko ci giir goo xam ne dañ leen a xam ci ñeme wala njàmbaarte ñu bëgg seen doom nàmpi fa yaroo fa ngir loolu mu mën koo jële ci ñoom yooyu yëpp daan am ñoo xam ne itam la tax ñuy nàmpal moom daroore yi dëgg la seen yaay mooy faatu mënuñoo ñàkk ku leen nàmpal lu mel ne li nga xam ne moo daloon suñu sang rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ci alimatu saad yi ci la nàmpe ba nim màgge kon loolu tam day am daroore yi day am waaye lu mu ci mën a doon rek yaay ji daf ciy jiboog borom këram su dee suñ jamono yi ñu toll da nga gis jigéen ñoo xam ne ñoom it duñu nàmpal lu bari te sabab yi ñu indi rek mooy sama liggéey mayuma fu ma toll di ko nàmpal ñi nga xam ne dañuy liggéey ci lu mel ne ay bureau yooyu nga xam ne seen toogaay ak seen liggéey bu ñu xëyee la ñuy ne day mel ne du leen permettre ñu yor doom di nàmpal ak yu mel noonu moom bu ñu xëyee rek solal ko bitil ba bàyyee ko mbindaan ma mu di ko xol rek meew moo xam ne moom nag lay doon amaana sax bëy lay doon baa meewum xar su ko defee mu màggi seenum xel rek màgg di nag woo xam ne moom nag wuy nuru nit rek maanaam xaw a defee noonu rek ñàkk nàmp day jeexital ci xelu nit ki day jeexital tam ci kàttanam ok ñàkk nàmpal sa doom dana jeexital ci xelam dana jeexital ci kàttanam loolu boo ko xooloo te seetlu ko sax daanaka feeñ na bu baax ci nit ñi bari na ci ñoo xam ne nàmpuñ ci seen yaay am ci ñoo xam ne nàmpuñ sax diir bañ war a nàmp nga xam ne loolu boo ko xamee te seetlu ko dëgg da nga gis jeexital bu mu def ci ñoom fi mu ne nit ñi sax am na ci ñoo xam ne nañ xaw a bàyyi maa nii am nañ mel daanaka sax wóorut luñ nàmp daal doo xam luñ nàmp dëgg-dëgg ndax fi mu ne àdduna dafa doy waar nit ki mën naa dem ba meew mi muy utiliser di ci nàmpal doomam sax du ko xam dëgg-dëgg mën nañ ko wax ne rek meewu nag la te amaana meewum gaynde la bu wutut baa segg ndax daal léeg-léeg nga gis nit koo xam ne daal ni xol bi mel daal ak ni muy ñàngi daal ak lim ma def ci lu garaaw te du ko yëgal yaramam daal daanaka rek doo xam lu mu nàmp daal da nga naan kii daal moom est-ce que rek nag nit a ko doon nàmpal est-ce que nàmput daal ci meewum gaynde baa segg daal moom daal dinañ gis koo xam daal ni muy mel daanaka rek da nga naan moom ndax rek nit a ko nàmpal kon nàmpal sa doom daal moo gën ci xale bi te it ginnaaw mi borom këram mu yor ko di def la war ci moom nàmpal gi day warteef ci moom wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna mu des nag su fekkee yaayam baayam daf koo yoratul yaayi xale bi baayam daf koo yoratul su boobaa itam su fekkee yaay ji baayam yoratu ko waaye tiwul nangu naa nàmpal doomam dañuy bëgg baayam bàyyee ko mu nàmpal ko su fekkee yaay ji bëgg naa nàmpal doomam bu baay bi jël doom ji moom di ko yót keneen te fekk yaay ji nangu na koo nàmpal loolu dana ko wax léegi ci kanam mooy bim naan laa tudaara walidatum bi waladiha
waaye nag loolu ak fay lay àndal ginnaaw yorutul yaayam di ko dundal kon léegi daf ko war a fay ngir mu nàmpalal ko doomam ginnaaw yaay ji ci ak dundam ci lay mën a la dundale yor ci kaw dundam ci lay mën a dundale doomam ci aw weenam kon faaw nga taxawee dund bi yaay ji ngir mu mën a am moom it soow moo xam ne dana ci mën a nàmpal sa doom faaw ngay bàyyi yaay ji lu mën a dimbali ko ngir toppatoo sa doom ci lekk ak naan ak ci lu ko wodd ak yu mel noonu su boobaa itam su fekkee yaay ji lam la ci laaj ngir dundal sa doom diisul lool lool lu jaadu la yoon day bëgg nga bàyyee ko ko te di ko jox loola mu di ko nàmpal ndax sunu boroom loolu wax na ko waaye bil ma'ruf rek la wax da koo fixéwul fenn ndax xam na ne jamono day soppiku te nit ñi itam tolloowuñu ay am na koo xam ne yàlla dafa yaatal wërsëgam la man di jox soxnaam ngir mu nàmpal doomu am na koo xam ne mënu ko moo tax bil ma'ruf rek la ca wax mooy niñ ko mën a defee rek ci njekk ginnaaw yorutoo ko day aajowoo ngay jox yaay ji ab dund muy dundal sa doom ne nga xam ne suñ jamono jii nag noonu la ñuy def nga xam ne léeg-léeg da ngeen dem lu mel ne tribunal mu daal di àtte daal ne weer wu dee ko jox nangam loolu njuumte la doon bu dee ci wàllu lislaam ndax mën nañoo fixé njëg koo koy jox te fekk loola yow baay bi mën na lu ko ëpp lool ndax yàlla yaatal na wërsëgam amaana it ñu wax lu mu ko war di jox loo xam ne doole eggu fa mënu ko kon su boobaa ña ngay lor baay ba ca lañ koy laaj te mënu ko sun boroom sax moom ni mu ci waxe mooy ñu bàyyi daal yaay ñu nàmpal leen su ko defee ñoom it luñ am rek joxe su fekkee nag soxna sa moo jafeel mbir ma di ca laaj loo xam ne baay ba amu ko su boobaa mu door a am sañ-sañ ci jël doomam de xool keneen ko mën a nàmpalal mu fay ko mooy wax gi mu wax ci suuratu talaaq naan wa in ta'asartum fa saturdi'u lahu uxra bu fekkee ak jafeñ daa am ci seen diggante ci wàllu li ko baay bi war di jox la yaay ji laaj baay bi amu ko wala dafa jéggi day ci bari ba jaaduwul kon su boobaa baay bi sañ naa jël doom yóbbu ko ci geneen jigéen fay ko ngir mu nàmpalal ko doom waaye saa boo xamee ne lam nar a fay faneen yaay ji nangu nañu fay ko loola rek subaa mu bàyyi yaay ji doomam loolu la ñu taamu su fekkee lam laaj nag mu ëpp ba mënu ko ba loolu jaaduwul nag lay am sañ-sañ jël ko ñu ngir jox keneen kon suñ boroom li mu santaane rek mooy kenn ko ne jàppale soxna sa kem na wërsëgam yaatoo wala na wërsëgam xate moo tax ci suuratu talaaq ba tey rek loolu la fa wax li yunfiq soo saati min saatihi wa man qudira alayhi rizquhu fal yunfiq mimma ataahu llah ndax nag laa yukallifu llahu nafsan illa ma ataaha mooy ki nga xam ne woomal na nee na dundale ci ak woomalam li yunfiq soo saati min saatihi ki bari la wërsëgam yaatu kooku mën naa jox soxnaam alal ju bari ngir muy dundal doomam ak di ko toppatoo ak di ko nàmpal waaye nag wa man qudira alayhi rizquhu koo xam ne yàlla dafa xatal wërsëgam mu néewle ba tey kon fa yunfiq na dundale mimma ataahu llah rek ci la ko yàlla jox ndax laa yukallifu llahu nafsan illa ma ataaha suñ boroom toggul kenn lu dul la mu ko jox yàlla joxu la téeméer ba noppi dina togg junni ndax am na koo xam ne tàggoo na ak soxnaam jàppale yaay ja ngir mu nàmpal ko war te yurul lu mu ko jox day taqale rek kooku nag moom it day def lu mu am joxe rek lu mu am joxe waaye daal ñu koy tobbil aw sos ne ko faaw rek weer wu dee da nga joxe nangam am na ñoo xam ne boo ko defee gaañ leen ndax seen doole eggul ci loolu kon wal waalidaatu yurdi'na awlaadahunna yaay yi war nañoo nàmpal seeni doom ki nga yor te def la war ca moom war na koo nàmpal ci lu mënta ñàkk ki nga yurutul tàqali ko moom tam yor sa doom nag moom kooku war ngaa am loo koy jox ngir mu di ca dund ngir dundal sa doom loolu nag bu ëppul yéesul jaadu boobaa soxna si su ko nangoo nàmpal nga bàyyi ko moo gën nga di ko yóbbu ci keneen su ëppee ba jaaduwul baalam la wax mënoo ko te yoroo ko it te dane faaw boo ko defut mu delloo la sa doom waa nga jël sa doom yóbbu ko ci keneen koo xam ne
dana la ko mën a nàmpalal ci njëg gu gën a woyof loolu. jëmmi nàmpal gi nag la sunu borom subhaanahu wa taala di wax ne xawlayni kaamilayni maanaam ñaari at la doon ñu mat sëkk. xawlayni kaamilayni nag moom it mat naa bàyyi xel mooy nàmpal ko ci ñaari at yu mat loolu moo gën ci xale bi. nàmpal gu mat sëkk dana ko gën a amal njariñ ci xelam ak ci yaramam. loolu nag nàmpal gi ci lu mat ñaari at dafay feeñ ci diir bi nga xam ne ci la soxna si ëmb xale bi ci ñaati weer ci la ko ëmb dana la dimbali nga xam nàmpal gi ndax war naa dem ba mat ñaari at yu mat sëkk wala mën na koo yées. day def ne su fekkee soxna si ëmb na xale bi lu toll ci juróom-ñeenti weer wala sax fukki weer wala juróom-ñetti weer loolu dana feeñ ci diir bi mu koy nàmpal mën naa tax ñaari at yi manqué. maanaam su fekkee soxna si ëmb bi dafa toll ci juróom benn weer wala juróom benn weer yu tegal aslëf su boobaa kooku mën nañoo gis ne mën naa nàmpal ñaari at yoo xam ne day mat sëkk ngir mu mën a dab lim bi nga xam ne moom la sunu borom subhaanahu wa taala wax ci alquran ci suratul Ahqaaf ndax foofu sunu borom dafa wax ne xamluhu wa fisaaluhu salaasuuna shahran diggante bi soxna si ëmb xale bi ba muy juddu ba mu nàmpal ko ba muy fer diggante boobu sunu borom mi ngi ko natt ci fanweer ci ay weer. fanweeri weer nag boo ci tibbee ñaar fukki weer ak ñeent mooy ñaari at yi kon su boobaa juróom benni weer moo cee des kon gis nga ne ki nga xam ne ab ëmbam daa gàtt ba yem ci juróom benn weer ndax juróom benn weer mooy gën gaa néewi ëmb fi mu ne mën naa mat juróom benn weer rek am doom léeg-léeg sax nit ab ëmbam gàttin wu toll noonu nit ñi di ci ñaaw njort jàpp ne daa ëmboon njëkk ñu koy maye te fekk sax déedéet fekk sax kañ ko may moom moo ko ëmbal waaye nag ëmb baa gàtt rek ba yem ci juróom benn weer ndax juróom benn weer ëpp ëmb mën na ne toll. ëmb maanaam yàggaay bi ak gàttaay bi ajuwul ñun ci fiñ ko natt rek ndax ëmb nit mën na ëmb ñeenti at ba juróom sax waaw loolu lépp mi ngi ay ci li soob yàlla rek. ëmb itam mën naa gàtt ba am juróom benn weer rek daal di judd te tutee mu nekk nit ku mat yàlla jamono bu nekk am na lu mu lay tegal loo miin ci aw doxalinam waaye nag moom dara daf koo tënkul yaxluqu maa yashaa dana bind lu ko soob waaye dana ko bind it nu ko soob. am na ñoo xam ne seen ëmb ni ñuy màgg ci seen biiru yaay day gaaw lool am na ñoo xam ne ni ñu màgg ci seen biiru yaay day yeex. kay ëmb bi mën naa dem ba toll ci étape sàngam étape boo xam ne ci lay yàgg lool door a soppi ko waat jàll loolu mën naa tax ëmb bi yàgg. jamono bu nekk daal li la xam-xam jox yàlla mën nay jëfe na leen nga di ko gis ndax moom dara daf ko tënkul mi ngi aju ci li ko soob rek. kon nit ki bu fekkee ëmb bi dafa toll ci juróom benn weer mu am doom kooku mooy ki nga xam ne war naa góorgóorlu ba ak nàmpalam ñaari at yi mat sëkk su ko defee mu mën a tolloog fanweeri weer yi nga xam ne moom la sunu borom subhaanahu wa taala wax. waaye da ngay gis ne kon ku ëmboon fukki weer door a am doom da ngay gis ne kooku mën naa nàmpal ñaari at yu manqué mën naa nàmpal at ak juróom-ñetti weer wala at ak fukki weer ci boppam. waaw kon da ngay gis ne ëmb bi lu mu gën a yàgg rek mën a wàññi diir bi nga xam ne ci ngay nàmpal xale bi lu ëmb bi gën a yàgg mën a wàññi diir bi nga xam ne ci ngay nàmpal xale bi kon loolu tam mat naa bàyyi xel. léeg-léeg nga dégg kuñ naan daa génn weeram maanaam daal daa egg fi war a amee doom ba noppi romb ko loolu daal man bu ma ko déggee léeg-léeg daf may jaaxal lool xëy na nag dafa tolloog loolu la leen xam-xam jox waaye yàlla daal képp ku génn ci biiru bi yaayam nee na moom moo ko génnee te waxtu moom ko soobee rek lay doon diir boobu mu koy defar ci jóge gi mu jóge ci nutfa dem ci alaqa dem ci mudoqa ba egg ci fa kasawna isaama laxman ba tey ni mu ko soobee rek lay doon. ndax nee na huwa allasi yusawirukum fil arxaami kayfa yasha yàlla mooy ki leen melal ci seen biiru yaay ca na ko soob doxalin fa am yëpp ci na ko soob rek lay doon. nee na bi génn jotee maa leen génnee ndax wallahu axrajakum la wax yàlla mooy ki leen génnee ci seen biiru waajur wallahu axrajakum min butooni ummahatikum
waaw dafa mel ni léeg-léeg ñu yàkkamte rek far ko jëli waaye mel na ni ki war a judd moom buñ ko bàyyee dana judd daal lu dul koo xam ne xañ na dañ ko gis mu tëdde noo xam ne na mu tëdde du jàpp ni mukk ngir mu génn li fekk ma ngay tëdde noonu wala yu mel noonu waaye léeg-léeg nga gis ci koo xam ne maanaam biiramay metti rek ñu toll ko yóbbu ci fajukaay yi ñu daal di defe ne daal daa war a daal di am doom te fekk matoo ci boppam moom moo des rek fekk maanaam buñ ko bàyyi woon it mën naa judd fi mu ne ci dul ñu koy opéré wala ñu koy def yeneen ak yeneen tiw nag doomu aadama moom suñu borom da koo tënk ci lim ko xamal ba daanaka lu bëgg a génn lim xam rek daf koy jaaxal du nangu dara génn fi xam-xamoon toll waaw waaye nag yàlla nañ xam ne ku xereñ la te it mane nu ne te ñi yëngu ci wàllu googu ñoo gën a gis loolu ñoom ñoo gën a gis ne toujours rek ñuy gis lu wuteeg la ñu miinoon lu leen di wan ne yàlla moom mane ne nu ne te it mi ngi jëfe nu ne kon ëmb bi mën naa jeexital ci diir bi nga xam ne ci la nit ki nàmpal muy xawle ni kaamile ni yooyu muy ñaari at yu mat yi toll nañ fi ñu war a yëkkatee jataay bi waaye ba tey rek ñi ngi def ci aaya bi nga xam ne mooy wal waalidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayni kon buñ ñëwaatee rek toppaat ko ak yéen insha allahu taala ok jërë ngeen jëf